ku ko tudd waa Diamaguène papa maa ngi lay siyaare. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu suñu mbokk internet yëpp di leen ziar bu baax a baax. papa gis nañ démb face à face bi amoon 2STV yi ñu di Siteu boo xam ne dafa excité est-ce que Siteu loolu war na ko ci combat ak Balla Gaye. waaw effectivement dafa am sanction bu nga xam ne dañ leen ko génnee ñii dañuy sanctionné Siteu mais sanction bi jaarul yoon lu tax jaarul yoon ñun en tant que manager règlement yi ñuy signé amul fenn fuñ ñu notifié que ni mbër bi daa war def contrôle antidopage su ci amoon kon mbër mi bu bañee sax ñun manager ñoo dem ñu ko kaay def ko mais boo waree texte CNG ba mu jeex amul fenn fuñ ni mbër mi à tout moment war na mën a def contrôle antidopage donc buñ loolu benn la bu ñu ko sanctionné ci loolu dañ ko tooñ ñaareel bi mooy bëre dóor Sénégal la yem Sénégal fii rek moo am bëre dóor amul feneen te ñoom fédération la ñuy ratifié ñun yoruñu fédération comité de gestion la ñu yore waa léegi noonu ñoom bu ñuy sanctionné Siteu ci lan la ñu wéeru ba sanctionné ko. bon comité la boo xam ni dafay kii ndax au soir du 24 novembre 2024 Siteu il a refusé de faire le test. mais il a le droit de refuser parce que moom manager am amul dara tey looy defal mbër mi manager bi da koy signé. booy def face à face manager bi da koy signé booy ñëw lamb manager bi da koy signé lépp lu mbër di def manager bi da koy signé mais amul fenn fu ñu indi leen manager am ni ko signéel parce que sa mbër dafa war a def contrôle antidopage amul waa léegi lu amul noo ci sanctionné nit. est-ce que vous avez la possibilité de faire appel. non ban appel day fekk ñun ñu nangu sanction bay def appel. ah mais sanction bu ñu ko xasee ba pour veiller. sanction bi moo légalul. xam nga lu légal ngay def appel mais sanction bi daal légalul ba ñuy def appel lii CNG sax seen fulla ak seen fayda sax waru leen permettre ñuy nangu li ñoom CNG parce que loolu bokkul seen i texte yow lu nekkul say texte nga nekk comité de gestion lii nekkul sa texte lu tax nga koy nangu. mais nee nañ sax à l'international. même si c'est à l'international règlement da ngay bind noir sur blanc que ne yow diw lii boo ko defee lii moo la ciy fekk diw war nga def lii diw war na def lii diw war na def lii mais yooyu yëpp dara amu ci tey boo xoolee ñun dañoo am statut de lutteur dañoo am statut de manager dañoo am statut de promoteur yooyu yëpp dafa statut te ku si nekk li la war da cee nekk mais lii ñuy wax nii dara nekkul ci règlement bi dara waa léegi nit noo koy sanctionné te règlement bi yooyu yëpp dara nekkul mënul nekk c'est pas possible Siteu ku ko sanctionné na nga koo tooñ tegu ñoo fenn. non mosul am te bu ma soxla amee man dama leen koy wax yàgg naa leen wax ne leen jour bi Siteu bëree ba pare nee naa waa CNG nee nañ Siteu dafa waroon def contrôle antidopage su dee loolu dëgg la yéen na ngeen ko def seen règlement yi su ngeen ko defee seen règlement yi au moins dindi xam ko mën ko def mais lu nekkul ci règlement nekkul ci règlement. mais avant combat bi doon nañ dégg ay wax ñu ni mbër bu bëre da ngaa war a dem defi test de passe bala ngaa tekki sa ngem. non mais xool parce que adversaire am gis nañ ni defoon na ko moom Modou Lo. nañu wax droit man ak yow nañu wax droit yow buñ la tegalee benn règlement bi nga xam ne loolu nekku ci lu ci nekku ci yow tey bu dee dañ si bindoon ni sa mbër bu pare daa war a def contrôle sa mbër pare ñibbi luñ ko def d'accord naa ci mais loolu amul. binduñu ci fenn amul. waaw man ngay waxal. mais règlement généraux yi wa yamuma ci benn de dama ne règlement généraux yi buy CNG yore amul fenn fuñ fi bind que ni mbër mi daa war dem defi contrôle antidopage. su ma la déggee li ñu xaj si ko teguñu ko fenn yabel la yabaat du leneen. maanaam kon manager bi moo nooy bokk. non mais manager bi sax bu ñu sanctionné Siteu yow manager dañ la ci boole tey Siteu bu jëlee 2 ans yow manager bi da nga jël 2 ans te loolu jaaduwul. pour lan déggoo li ma la wax xanaa wala yow nooy déggee. ku ko sanctionné tooñ ko. mais est-ce que Siteu dañoo jàpp combat am la fe. nga ne non loolu bu ñu ko defee loolu mooy combat bi day yàqu. imagine tey un promoteur dépassé ay centaine de millions ci benn combat nga ñëw ay affaire yu ndaw nga naan da ngay sanctionné kenn pour lan ñun sax suñu règlement yi nekk fii xoolal suñu mbër yi kuñ ci war a sanctionné dañ lay bàyyi ba nga pare sa combat ñu woo la sanctionné la. mais d'après les sanctions yéen yoon mayu leen ngeen def appel. non dama ni lu légal la ñuy def appel lu légal mais lii dafa légalul ba ñu. dama bëgg a toog croiser les bras. soxlawuñu xoolal lii terewuñoo dem fenn te Siteu kenn du ko sanctionné dégg nga ma de dama ne bu
bu doon lu nga xam ne lu légal la ñun dañuy accepter loolu ñun ñëpp dañ koy accepter parce que nag dopage bu ñuy ñëw def ay contrôle anti dopage loolu ñëpp la arrangé. kon yéen jàpp ngeen ba léegi saa bi yéen a ngi waajal seen combat ak Balla Gaye le 20. non boo dee yéen a ngi waajal seen combat man damay wax d'une manière générale ma ne li ñuy def Siteu bu ñu ko doon def Balla Gaye def ko ma Samba def ko même attitude laay am lu nekkul ci règlement yi nekkul ci règlement point. ok gis naa ne shooting yi ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago mais ñëpp nee nañ poids bi Liss Ndiago jël jaarul yoon ci combat am ak Ada Fass. man yàlla def na heure bu mbër mi bëre Liss heure bi bëre même chanson la daa jël poids daa lii daa naan doom daa naan ay maam léegi ay bàjjan sax a ci des daa naan ay bàjjan mais le jour J bu ma ñëwee di nga xam ne pare naa man Ada taxuma jóg Ada taxuma may entraîné. dinañ excédé foofu quoi. parce que yéen a ngi seetaan làmb ba may bëreeg Lac Rose ba may indee poids lii ngeen waxoon non mais dem nañ ma ni poids bi moo ëpp. dama ne parlons peu et bien ba may bëree ak Lac Rose ba ñu defee shooting yéen ñëpp da ngeen ni poids bi daa rëy mais jouru lamb ji ba mu jëyee seen discours yéen ñëpp changé na le 19 seen discours yéen ñëpp la changé. Ada taxuma jóg ma jox la benn scoop dinaa ko daan en décembre ma bëreeg Modou Lo combat royal. kon jàpp ngeen ne prochain combat Modou Lo yàgg Liss Ndiago la. Ada taxuma jóg yàqulu ma dara yow maa nelaw c'est vrai que champion la mbër la démb jàpp na sama loxo peese ma ni ma bu ma leen jàppee waaye ba tey dese na xam ki ma yor mooy kan bu jour ba le 19 di ngeen gis combat bu neex dinaa ko daan ndànk ànd ak moom dem reere ji Fass. waaye papa faral nga sa mbër nag gars yi neen waxi far ngay waxee de nee neen yow toujours yow ménagère nga boo xam ne heure booy wax doo wax waxu amateur waxu far ngay wax. bu ngeen xoolee man sama discours masul varié sama discours masul changé parce que xam naa ki ma yor mooy kan cuuj ba seq maa ko yore xam naa li mu mën xam naa li mu capable def mbër muy takk ngemb ci lii laa wax de bu duggee ci géew bi fu mu la jaar loolu di nga fa jaar. combat ama neex ñaabu do. combat bu neex lay doon combat mag la bu am expérience ama neex day booy wax mbër mi am ëpp expérience ci mbër yi di nga lim ama neex muy bëri xale bi nga xam ne tey poids bi diis na ci moom c'est-à-dire li mu jël diis na mooy ama neex bi mu jël diis na ci moom ndaxte tey boo nekkee xale nga jógee fenn nga bëre examen de passage de Zarko daanu défaite boobu dafay joué ci yow te yéen a ngi dégg toujours mi ngi naan damaa wér ci combat bi donc am na lu nga xam ni moom ma ngi koy bëre waale loolu nag il faut mu teg ko ci suuf day fàtte loolu bu bëggee daan ama neex ñëw jox ama neex cër ba pare sàmm ay tànkam fii ba ilaa yow mi diine ama neex tànk yi la jëm te tànk yi la jëm te ama neex songam benn lay doon moom du songantu waaw moom du songantu bu jàppee rek day àgg moo tax mbër mu mënul weccoo pied mënoo bëre ak ama neex. le favori du combat. le favori du combat. actuellement le favori non ama neex la ama neex mooy favori parce que lu mu def ci làmb ñaar defagu ko ama neex mooy favori waaye ñaar am na 1000 chances pour daan ama neex tey bu dégloo ay coacham indi lu mu war a indi du taxaw sax ak ama neex parce que gis naa ko tey entraînement am na entraînement bi nga xam ne gis naa ko ci moom bu ko appliqué tey du taxaw ak ama neex. ayca papa maa ngi lay bàyyi. ayca kontaanee naa la jërëjëf.